asalaamaaleykum mbokk internet Kabir TV ñu ñëw ak yéen ci xibaari bés bi tey yemoo ko àllarba juróom-ñaari fan ci weerum septembre ci kàddu gi ngeen ànd ci ak soxna Fatou Gueye ci xarale gi ñu feggoo ci ak Modou mu génn àdduna niki altine jàpp talaata imam Alioune Ndao secrétaire général des imams ci feebar bu gàtt ca hôpital Fann kii di Cheikh Oumar Diagne ña day sàkku ñu amal li di autopsie gannaaw ba njortam ñaawee ci anam bi mu faatoo rawatina bi ko caabi féetee gannaaw ak oto bi ñu ko joxoon ak yeneen yu mu mënul la fësal tax muy sàkku ñu amal li di autopsie njiiti réew mi Macky Sall jiite tamit Union africaine daal di dalaloon kii di njiiti réew bu Pays-Bas ak procureur bu cour pénal international waxtaan woowee la ko waraloon bokk na ci gën a dooleel lii di wàllum yoon ci àdduna bi moom njiiti réew mi ne bokk na ci li gën a doon yitteem ci Afrique maire bu Dakar Barthélémy Dias maire ba futt la def ak ñii di gouvernement bi la ko waral di ñàkk jot payoor ñii di liggéey ca cabinet maire bu ville bu Dakar ndax li mu jël kii di Guy Marius Sagna di activiste nekk tamit membre ci parti Pastef ak ki di capitaine Touré di gendarme bi ñu dàkkoon ci liggéeyam ak lu soxal coowal Adji Sarr Ousmane Sonko tax ba ñu lànk te lii di seen payoor yi ñu àddu wax ci lu soxal njàng mi ak njàngale mi ak lii di ubbiteg école yi université Amadou Mahtar Mbow ba nekk ca Diamniadio di ubbi ci weerum octobre bi ak lu toll ci juróom-ñetti junni place matière ya ko tax a jóg bokk na ci lii di wàllum science ñu des ci njàng mi ba tey ak jëwriñ bi ñu dénk wàllu njàng mu kawe mi Cheikh Oumar Anne ci Sen TV muy dalal xelu askan wi ni lii di suufu école supérieure d'économie appliquée ESEA ñu gën koo xam ci ENEA ne kenn du ko jaay te wax na si ak kii di njiitu réew mi Macky Sall ba pare kenn du laal boobu la suuf wax jooje nañu ko delloo fa ñu ko jële woon na ñu des ba tey ak lu soxal suuf université Cheikh Anta Diop njiital la gëm sa bopp Bougane Gueye Dany jug di artu ngir ñu fàggandi juróom-ñeenti téeméeri hectare titre foncier ya des ca université Cheikh Anta Diop ne dana ko jox ab promoteur immobilier moom Bougane Gueye Dany di xamle ba tey ni kii di gouvernement bu Dakar moo ko signé ni ki àjjuma ñaari fan ci weerum septembre ci woo tamit ñii di waa SAES ngir ñu jóg balaa li des ci suuf université Cheikh Anta Diop di jeex gannaaw ba ñu ko jiñee li di sàkku jànkam bi ko doon la liggéeyal moom Sitor Ndour bokk ci parti bi di Alliance pour la République APR jiite woon tamit lii di kudd mu nekkoon na garde à vue kii di juge instruction Mamadou Seck daal dina koy déglu niki démb ci lu soxal coow loole gannaaw ba benn sage-femme bu nekk ca centre de santé Philippe Maguilène Senghor dëgg leen ni xale bi dañu ko sàkku kii di avocat di ñaan ñu bàyyi ko lii di bàyyip ndéggandiko xibaari biti réew ak ca Niger lii di taw bekk mbënd yi di wër àdduna bi ca Niger mbënd mi daal di fay faat lu toll ci téeméer ak ñetti nit lu ëpp junni ak ñeent fukki doomi aadama di ci dund ay jafe-jafe ci wàllum ndox mi téeméer ak ñaar fukk ak juróom am si ay gaañu bañ rawale leen ci hôpital yi ca Égypte ñenn ca askan wa di ŋàññi njiitu réew mi ak ab avion présidentiel bi mu jënd njëg lu toll ci juróomi millions euro te lii di dëkk ba nekk ci jamonoy crise économique te it ñu teg ci ne avion boobee daa màgget ndax am na lu toll ci ñaar fukki at ak juróom-ñett ba pare li mu ko jëndee cher ñu dem ca Canada ca xolu réew ma ab attaque moo fa amoon na ba fukki nit ñàkk ci seen bakkan fukk ak juróom am si ay gaañu tàggat yaram ak UEFA U20 yi 2022 ñu koy amalee ca Nouakchott Sénégal moo daal di am ndam ci kanamu Gambie benn bal si dara Libéria ndërmeelu ci kanamu Guinée ñetti bal ci ñeent li di demi-finale bi nag ñu koy amal àjjuma juróom-ñeenti fan ci weerum septembre 2022 di dox ci diggante Sénégal ak Mauritanie bu juróomi waxtu jotee ba tegal fanweeri simili lii di classement groupe B bi Sénégal moo jiitu ak fukki point Gambie daal di ciy topp ak juróom-ñaari point Guinée moo jël ñeenteelu place bi ak juróom-ñaari point Cap-Vert jël ñetteelu place bi ak ñetti point Libéria moo mujj ak benn point ñu des ci tàggat yaram ba tey ak premier tour préliminaire Ligue des champions Casa Sport mooy laale ak JS Kabylie fukki fan ak benn ci weerum septembre bu juróomi waxtu jotee match boobee ñu ngi koy amale
amale ca stade Lat Dior bu Thiès. Tàggat yaram ak Chelsea mi daal di dàq entraîneur bi di Thomas Tuchel niki tey ji ci àllarba bi ñii di dirigeant yi daal di ci bëgg ne yàggoon nañu ko bëgg jamono yi ñuy xalaat ana kan moo nar a wuutu kii di Thomas Tuchel xel yépp di ci xalaat kii di Mauricio mi nga xam ne xam na Premier League bi te it yóbbu na Tottenham ba final Ligue des Champions ak kii di Zinedine Zidane mi def jéego yu am solo ak Real Madrid. li moo fi ruuse woon ci ay xibaar way leen di ànd ak programme mu Kabir TV ci kàddu gi ngeen àndoon ci ak Soxna Fatou Gueye ci xarala gi ñu feggoon ci ak Modou jàmm ak jàmm si yeneen jotaay xibaar.